dëgg la dëgg la dëgg la yéen a ngi en direct ci Malikia TV leeru Maodo yéen a ngi en direct ci Malikia borom sëñ Babacar Sy Malikia moom rek ma fu nekk bii rek mbokk yi sama yaram daw na ñoo ngi noonu koor gi yéen nag la ñuy seetaan jalal ma kii moom rek la ñuy seetaan moom rek la ñuy seetaan waaw Malikia TV wallahi moom la noo dëggoo moom kon daal mbokk yi ñoo ngi noonu ñoo ngi nii fii lii yéeme na lool barke yonent bi kontaan na kër Alaaji Bac Seck fii mooy kër Alaaji kontaan rek lii daal ci kaw ci kanam rek sëñ Babacar Sy lii la ko yàlla maam Alaaji Malick la ñu wax Cheikhouna Tidiane la ñu wax macha allah ndar ci kaw ci kanam macha allah